salaamaaleykum Sénégal ñu ngi ak benn artiste boo xam ni artiste rappeur old school new school koo xam ni kenn dootu ko présenté ci milieu hip hop Galsen bi muy Thialé Flamji ku ni Flamji donc tur boobu dalay jox frisson ci rap Galsen bi ndax type yu dope yi nga xam ni Galsen am na ko muy représenté li nga xam ni mooy rap Galsen dëggantaan jaay pur et dur bi donc ñoom donc da nga leen ciy cité ñu jàkkaarloog Thialé salaamaaleykum. Mr Léon maa ngi lay bëggee di la ziar bu baax di ziar say téléspectateur mais di wax que ne ndaanaan laa jàkkaarloo la moo ñu gën a xam yëpp. alors Thialé yaa ngi ci LPM Buzz donc tey jii Thialé bu ñu koy wax ci rap Galsen connaisseur la ci donc li ñu bëggoon rek mooy benn analyse par rapport ak rap bi jamono ji nga xam ne Flamji mi ngi fi woon di def buzz ak yenn rappeurs yi caaw yi nga xam ne sax bu ñuy wax dañ naan rab bi jamono jooju caa la nekkoon donc ak tey jii jamono ji nga xam ni tey jii new school bi ñu ngi fii di def seen manin donc lan nga ñuy wax ci rap sénégalais bi muy analyse bi. waaw analyse bi may def démb mooy démb ñun suñu rap amoon na concept quoi bruit bu ñu doon doon rek daf lu nekk ay groupe yoo xam ni avant ñoo formé wu sax dañ naan nan la ñuy tudd. ñu wër tour bi. xam nga bu ñu wëree tour bi ba teg ko ut concept bu ànd ak tour bi. et puis tamit dem ak loolu noonu quoi. jamonoy poosi. waaw dafa doon jamono yi xam nga poosi yeeg ainsi de suite non jamonoy poosi sax mën nañ ne jamono yooyu noonu gars yi dañoo dégg ne rap am na rek. ñu ñëw bokk quoi. mais quand même du mu demee ba ci kanam ci deuxième génération bi. gars yi commencé nañ di gën a conceptualiser yëf yi quoi. xam nga même première génération bi sax am na ci parce que ay ñoom Awadi. boo gisee PBS positif Black Soul. xam nga ñu ñëw ay ñun duñu PS duñu PDS ñu ñooy PBS. gars yi dafa mel ni benn jeunesse bu ñu sacrifié woon la woon. ok ñu ñëw pour génnee lu nekk ci ñoom quoi. ok ak génération 88 89 boobu nga xam ne ni tey ay année blanche amoon na xam nga. te jamono boobu noonu rappeur yëpp ci ay élèves lañ ci loolu lañ jógoon bu ñëwee dañuy am mot boo xam ne dañ koy bëgg a wax quoi. ok te culture générale mi ngi woon ci ñoom quoi ndax ay étudiants lañ majeure partie bi woon. voilà xam nga et puis dañuy am usam benn combat boo xam ne day nekk seen biir ñu bëgg ko wax. moo tax groupe yi njëkk yëpp nekkoon nañu ay groupe yoo xam ne nii groupe yu engagé lañu woon quoi. mais loolu suñu jamono la woon mais aussi tamit ak évolution bi rap aussi tamit dafay évoluer parce que mouvement boo gis. aussi dafay évoluer di dem. ñun par exemple tey nu ñu doon defee démb rap. ak tey booy ni ñu koy defee bokkul te aussi tamit warul bokk. parce que warul rester benn place rek hip hop dafa war di rap aussi tam dafa war di bouger quoi. ok quand même jaar na ci ay affaires yu bari ba tey booy ñëw nañ taxawal ko ci beneen facette. ñun am na démb lu ñu manqué woon loo xam ne nii tey booy yi am nañ ko. booy aussi tam am na loo xam ne nii ci seen jamono manqué na leen ñun amoon nañ ko démb. moom laay wax tout le temps quoi. démb amoon na ay groupe yoo xam ne ni tey musicalement existé woon nañ c'était nice techniquement existé woon na c'était nice. mais tey booy yi possibilité bi ñu am ak par exemple tey yëf yi ni mu yombee ci ñoom. ak par exemple tey yooyu noonu. loolu ñoom ñoo ñu ko ëppoon démb. buñ ko ñoom ñoo ñu ko ëppoon ñoo ñu ko ëpp quoi. loolu yëpp nag buñ ko capitaliser. boole ko. yaakaar naa ne dinañ gën a yóbbu affaire yi fu gën a kawe. d'accord est-ce que tamit aussi Thialé du booy aussi dañ leen gën a def ouverture parce que jamono jooju bu ñuy kii jamono comme sànq ni ma wax poos yi donc rappeurs yi dañ doon focaliser wu rek ci seen secteur. comme tey jii boo jëlee Flamji Thiala woon ay Wàcca Clan affaire yooyu donc mu doon am ay cartel donc yooyu noonu yëpp ñu doon gis nañ nekk focus ci seen secteur rap bi nekk Thiala après mu jékki-jékki toxu dem Liberté 5. donc mooy loolu donc dem Sicap quoi pour ne pas kii kese donc loolu noonu est-ce que du rappeurs yi jamono jooju dañ doon xaaw a tënku ci benn ci secteur quoi. waaw mais xam nga hip hop culture la quoi. te ci biir hip hop dafa am lu ñuy wax représente. boo demee aux États-Unis foofu noonu nga xam ne fa la rap bi jógee. am na ay East Coast. am ay West Coast. ainsi de suite. rap il faut que par exemple fi nga dëkk da ngay jël drapeau bu noonu tey nga porté ko tey benn dip bu ñu ko tuddee rek dañ naan. ci seen génération bi dañ naan Grand Yoff. loolu représente la. non mais am na ouverture par rapport ak Dip c'est Sénégal carrément. waaw maa ngi ñëw boo jëlee benn ngaaka. da ngay xam ne kii Géejawaay la bàyyeekoo tey bu nee Akhlou Brick da ngay xam ne Mbuur la bàyyeekoo loolu identité la. mais booy yi mooy li ma lay wax li nga xam tey mooy chance bi ñu am tey mooy tey y a l'internet.
te kii di l'internet di l'international parce que boo xasee xasee ba dugg ci biir internet rek léegi ay man su ma gisee ñu naan musique bu international damay reetaan parce que son boo xasee ba dugg ci biir internet adduna bi yëpp dañ koy gis. ok nekkatul musique bu koñ quoi léegi waaw internet. léegi booy possibilité boobu noonu tey ñoom la ko suñu borom wërsëgalee quoi ñun démb on n'avait pas ça y avait pas wala boog amuñu woon accès ci internet ñun ci rajo yi peut-être lañ doon jaar ainsi pour ñu xamoon sax problème la mais tey di nga gis benn booy day dugg biir son nekk studio cuisiner affaire am ba mu nice moom booy Akatsuki yi ak home studio yi. ak home studio yi jël benn live bu ndaw publier ko comme Akatsuki benn buubaa gis ne booy rap nañ lu nice mu partagé ko rek. booy dàq danañ ci ñëw léegi danañ ñëw ci Akatsuki ndax foog ñu ñëw parce que li ñuy wax ni yëpp peut-être ci kii bi old school yi la donc tey jii nouvelle génération bi sànq tudd nga ko muy Dip. donc tey jii par rapport ak son travail Ngaaka Blindé par rapport ak son travail donc analyse bi ngay def par rapport ak nouvelle génération bi lan lay doon li ngay wax nii ñoom dañuy wax ne dañu bëgg internationaliser donc di ci dugal mbalax di ci def ay kii donc loolu ban analyse nga ciy def. waaw li may wax mooy man dama yàgg prôné que ni suñu hip hop dafa war a am identité man dama bokk ci ñu mës a gëm loolu noonu. ok mais quand même hip hop aussi ay normes la ñu koy tëggee quoi parce que musique bu nekk. musique la. mbalax musique la. salsa musique la. xam nga. rap aussi tamit musique la quoi am na particularité am na bu ñu koy defee mun nañ utiliser par exemple tey ay sabar ñu dugal ko ci biir. utiliser li nga xam ne ni tey mooy ay tama ñun def nañ ko dugal ko ci biir. suñu représente ba des remis dañ si dégg ay tama. suñu sound njëkk bi di gis dañ ciy dégg ay kora. mais dañ koy def ci norme bu baax. loolu am solo la quoi mais cela n'empêche pas que nag yow mën nga bu la neexee en tant que artiste. nga ne ah man kat damay dem seeti beneen univers musical ma def ko. xam nga Snoop Dogg def na ko def benn album mu reggae. mais bi mu génnee def ne lii album mu reggae la. waaw très bien beneen booy bu ko neexee mu dem jël mbalax mu rap ci mais na wax ne lii ma def nii. musique bu mbalax la quoi. parce que musique mooy définir li nga xam ne ni tey moom mooy li ngay def. mais quand même yooyu yëpp ay ouverture la yoo xam ne ni tey ay opportunité la bu ñu ko bañ. xam nga mais quand même mooy li may wax tout le temps nañu xam aussi tamit li ñu fi bàyyi. ñun lii tax par exemple tey nit ñi hip hop di exister ba tey. DJ hip hop di am parce que hip hop nee naa la culture la. DJ animateur yu hip hop bi bokkul ak animateur yu mbalax bi. xam nga bu fekkee ne dañoo dem ba jaxase yëpp affaire yi mun na dem ba après dafay réer quoi. waaw loolu daal xam naa ne beneen affaire la mais kantaan ak li may wax ci génération bu bees bi. mooy li may wax rek tout le temps quoi ñoom am na lu ñu manqué. am na aussi tamit lu ñu am. mais ci génération bu bees aussi parfois dañ ciy gis ay boy yoo xam ne dañuy boole ñaar yëpp quoi kaaka nag parfois ñu tooñ leen mais gis naa ci benn boy quoi muy boy Dip dama koy wax tout le temps moom c'est un bon rappeur waaw c'est un très bon rappeur quoi boy bi day bind et puis xam nga dafa am charisme ci li ci buy rap te damay sentir que ni boy bi su buggee rap strictly rap dafay rap su buggee par exemple tey def lu tendance dafay def lu tendance mais damay gis que ne à chaque fois aussi tamit dafay représenter quoi à chaque fois damay gis que ne bu askanam soxlaa dina génn def son def vidéo et puis tam taxaw loolu dama koy gis ci moom te yeneen boy yu bëri parfois aussi tamit loolu duma ko gis ci ñoom mais nag ci moom laa koy gën a gis waaw donc tey jii boy bu ñu bëggee ouverture bi ñuy wax noonu quoi dem international ak yooyu noonu donc pour mooy suñu dernière question donc booy nan la ñu war a def quoi yow lan nga gis ne noonu la ñu war a def quoi par rapport ak bañ a def erreur bi nga xam ne grand yi defoon nañ ko parce que yow yaa ngi ci old bi yaa ngi ci new bi donc yow tu es bien placé pour xam lan moo war a mën a jëmale kanam kii quoi pour booy bañ a def erreur yéen bi nga xam ne yéen a ngi ci woon quoi comme booy am nañ plus. waaw moom laa lay wax nee naa la booy am nañ benn plus am nañ moyen. grand yi amoon nañ plus amoon nañ moyen. te international tey gars yi dañ koy wax mais nee naa la man musique internationale moom léegi gars yi sax ku koy wax dañ lay reetaan. tout est international parce que y a l'internet. xam nga léegi dafay dépendre par exemple tey ci lan la ñuy bëgg ñu présenter ko àdduna bi. ñu dem yóbbu ko présenter loolu noonu nag ça ne date pas d'aujourd'hui. parce que ku jël album mu ay pibes su njëkk yi ay ay riiti da nga ko ci doon dégg. def loo xam wax loo xam def loo xam wax loo xam. da nga doon gis que ne aussi tamit ay sound yi ñuy wax nii naan c'est mais yar black mbooloo da nga doon gis seen i ay son yu utiliser ay. sabar ak yooyu daan ko ci def loolu ça ne date pas d'aujourd'hui. mais quand même booy dañ ñëw gën ko approprier et puis tam tey la visibilité. def suweeg tamit. waaw tey la visibilité ëpp quoi. li ma leen di wax daal nañ fexe ba nekk ay sénégalais quoi. waaw affaire bi mën na
mën na nice. mais mën na bañ a américain we du trop. parce que bu fekkee ne dañu bëgg a jël li ñu par exemple tey. mais identité bi gars yi di wax ci kii bi est-ce que identité am na wala gëmoo loolu identité ci musique bi ay jox ko identité ak yooyu. non man dama gëm identité. parce que man dama bokk naa ci xam nga ni idéologie Cheikh Anta yi. mënuñu koy wax ci ay idéologie ci yoo xam dafay doxal pénc. ba pare ñëw bëgg di ko bañ ci musique bi ñu def non man bokk naa ci ñu gëm ne. suñu rap dafa war a am identité. mais naka lay amee identité. na resté strictly hip hop ñu jaay ko mën na nekk te am na yooyu suñu beatmaker yi. commencé nañ ci liggéey. d'accord ça reste nag que ñu bañ ko jaxase ak mbalax bi trop. ñu bañ a def mbalax quoi. parce que mbalax musique la. dëggantaan un mot pour Boy Akatsuki yi donc génn nañ dëgg la am na ay bif ci beneen Akatsuki. donc benn analyse par rapport ak boy yooyu nga xam ne def nañu benn track donc mu def bëm dem partout dans le monde donc un mot ci ñoom. waaw ay boy yu mun rab lañ boo déggee boo leen gisee ñu rab da ngay xam ne ay boy yu mun rab lañ. mooy li may wax rek tout le temps booy yi nga xam tey ñoo nekk ci suuf di liggéey. bu ñu gaaw rek ñëw feeñ ci média yi wala ñëw gis affaire bi léegi yomb na. toogal nga liggéey ba mu baax. bu génnee rek gars yi dañ koy consommer Boy Akatsuki loolu lañ def dañu tëju ñu cuisiner liggéey ba xam ne li ñu liggéey. xam nga ñoo présenté ko. ok gars yi jël ko mais bu fekkee ne léegi yow par exemple tey yow. liggéeyoo tout le temps yaa ngi wër média yi nekk ci aussi tamit day xaw a doy mais booy mun rab la ñaar tey fii Sénégal àdduna bi yëpp war nañ leen jàppale. parce que beneen plus la boo xam ne nii tey ñu gisaat yeneen tête yu bees démb gisoon nañ ay ngaaka ay diib xam nga. tey Boy Akatsuki yi bu ñu ñëwaatee tamit day dolli quoi rek fekkaat fa booy yooyu. ok affaire bi gën a nice quoi. jaajëf Thialé donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax donc merci beaucoup ci li ñuy accordé ITV bi. mais gars jaajëf yow moom xam naa ne damay wax rek yaa ma gën a xam hip hop dafa nekk ci beneen wàll gi mais xam nga moo ñu gën a xam hip hop téeméeri junni yoon mais di wax que ni franchement bëgg nañ ci dalal bi quoi jaajëf waay. jaajëf.